alaykum wa rahmatullah neena mi ngi len di bal ak di len balu ak neena mi ngi ñaan suñu borom jéggal ñu suñu bakkar neena buñu yek ak buñu yegut neena ci barki khadim rasul neena mom mi ngi ziaré bokk julit yi neena di ci jital khalifata mouridiya serigne muntaha mbake neena mom mi ngi ñaan yalla yagal ko fi neena ak ñabul serigne touba gep neena ak tarixa yep neena ñom ñep ñu ngi leen nuyu te dalen ñaanal yalla serigne ismaël neena yalla yalla def jamm ci rew mi ci daraja yonentam ba sallallahu alayhi wasallam neena ci daraja khadim rasul neena bis bi nak neena bis bi moy bisam ndax bis bi neena fi la joge won fi dem ci cheikh abdoulat mbake neena mi ngi ñaan yalla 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 yok leer cheikh abdoulat neena ak ñuko fa fekk ñep ak njabul serigne touba yep neena bokk talib fi tew nak ak kilifa fi tew yep neena mom mi ngi leen di sant di leen ñaanal ne li ngeen koy ñaanal mu di leen ñaanal ci yalla ak mbaxam ak ndimbalam neena kep ku fi ñew ci bis bi neena yalla nga ñew ci jamm ta nga ñibbi ci jamm ci daraja yonentam bi barka khadim rasul neena seigne daoud tin mi nak neena nga xam ci moy jeewriñu kër gi neena ñu ngi koy ñaanal rek fu mu tollu rek yalla di yok mbiram ci barki serigne touba neena xamna nim ko taxawé neena xam nim taxawé kër gi neena waye suñu borom mi tax muy def ta dara am jeexut neena bolé nako ak yalla ak serigne touba ya rabbana ya rabbana ya rabbana id fadrana bi jaay khidil alamin al agrani thumma bi ramadan la shani yalla يا كريم يا عزيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واهم ايماننا وتجاوز عنا وانزل يا ربنا خير نعم ما كان ما نقف من شر النخم وابلنا عذاب والمسايا وقبنا الافات والرسايا وابلنا الارسالات وقفنا قتل في الاوقات يا بر يا لطيف يا معفي يا من له الامر يا صافي عن الاباك ما كان الداعي ولا ادرك من اجل ابتلائي وانت للنفع ما كان الدر وانت للخير ما كان الشر وانت للعلم ما كان الجهل وانت للدنيا ما كان البخل وانت للخيمة ما كان الفقر وانت للشكر ما كان الكفر وبالجميع المسلمين نعجلا ثم قئم خوفا وأرنا أجلا ونجئ وعافئ والتفئ ولا تواخس بكل شنب فإنه بسم الله نقول لك ما نشك مدو فاي لقبلة لدرك بك وإنهم عبدان أم لا تقدروا على بلاء تدد في يسأروا قلوب ليس تميل أبدا إلى سواك من أنا إلى خدا لا أدين ما ترجي الجواري أفدى أم اليخبى الخبائي فلا تواكش أم بما لا ينخش ولا أم أبي الذي لا ينفع يلا يلا يا مقلب القلوب خلب قلوبنا عن الأيوب وأخرنا Allah
ñun ñëpp nañ maasé wax né Serigne Ismaïla yalla na fi yag té wër Serigne Ismaïla yalla na fi yag té wër Serigne mi ñoo ngi jéggulu cadeau yi ñu jël ci sa kanam muy cadeau Serigne Cheikh Ndigal Sène Serigne bi néna moy gëna yéslu ak talubem sa diganté ak mom ak mbolam mi mu andal ñëpp goor ak jigen mag ak ndaw dila xamal ni mom de bëggul dara loolu yow wërul kenn ku dul yow néna mo ngi lay ñaanal nga yag fi lool juuf te wër te nga ñaanal ko mu mon la ligël ak mbolam mi mu andal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbolo mi serigne ismaïla djouf nourullahi mi ngi len di nuyu di len dalal jam ci njital sayidina aliou fay mi don yekati kaddu leki jemal ko serigne cheikh ndigal sen borom jambour sin ak mbolo mi nga xayete na ay cheikh lan ñu and ak mom ci ndigalu serigne cheikh ndigal sen serigne bi neena mi ngi ñaan ci barke khadim rasoul ci dole imam sharima fall ci barke borom touba nena serigne cheikh ndigal sen yalla nako fi yalla gëna bayyi may ko ak wër nena ba lepp lo xamni yinn ko liggeel mom mi te momi liggeem dem ci serigne touba nena ko defé lu kay ngortam mi ngi len ko ñaanal bu baax motax mi ngi len di sante mi ngi len di gëreem mi ngi ñaan yalla yit ngeen yag fe ñew ci kaddu serigne bi yago ko fe fek ci barkep serigne touba mbokki julit yi ñongi len di nuyu ci ndigalal serigne khadim diouf ibnu serigne ismaïla diouf nourullah ñuy wax ci kaddu di kaddu yi tiant yuma yebal pour ma wax ko ci bes bu tet bi nga xamne moy magalu daru salam kerma job serer serigne khadim neena mu ngi len di nuyu ken ku ci ne ci touram ak santam té di len ñaanal fan wu gud and ko ak wër waye momi tam ngeen ñaanal ko mu yag fi lol té and ak wër kon magal gi moy magalu serigne ismaïla diouf nourullah waye magal bu ne rek la ko waral fofu lañ boga wax touti ci liñ ci xam moy ne suñ borom mo ne la in sakartum la asidanakum su ngeen ma santé ma doli len xam ngeen ne diné islam bim soso bo légui ci ñi fi jitu won ñep day ni rek la doon démé ndax té yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne biko suñ borom joxé nubuwa bi muy garatam ba da dem bi waxtu ga jot mom sallallahu alayhi wa sallam mu daadi wote li nga xamne moy dakhwa bi ñep woyu siko mu daadi taxawal batu ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah wa inonu la ko ñep ñu bax yi defé lolu lu muy firnde rek moy kifi ne da don ko xamne la ta khususinatun wala namul lahu suñu borom day mom mo ne famne du magat du gementu boy nelew mo fi ne kon lu fi mossa am suñu borom moko dogal dogal bobé nga xamne suñu borom moko dogal moy dox di ram bo ak ci suñu jambar gi de serigne ismaïla diouf nourullah bam ko defé ci jamano serigne bi fatu ay fan bem yag mune dama boga dem nak dem fa nga xamne moy touba fek fa ko ñu wax serigne abdullah hat mbake bam toge ak ñam andalon ñep mbolo ma serigne bi tok bo besam wo ay nit ay sede neene na ngeen ma gungé ci serigne abdullah li nga xamne suñu borom moma ko yeen buñ démé waxu ci len lu leer ma jëlat gaddu sama yet daldi sami wat sama nagu wajur yi ma don sam way bañ fa démé be am ñetti fan mu tok fa dir serigne abdullah bu ubé wolu ko mu ñew mu ne ko jak ne ko Serigne Ismaïla sayen wi dis na lol waye des nañ la ca jappelé be ñetti fan lolou moy magalu daru salam kerma job serer jërëjëfé a Cheikh Ismaïla Diouf nourullah ñu ngi sant yalla bu baax di gërëm yonent bi di sant Cheikh Ismaïla Diouf mi liggéel Cheikhul Khadim nga xamné dañ ko yébal ci xéetu serer
ak bép askan wu ko nangul mu yor diine d'islam fi ngeen ñew nak ñew ngeen keur cheikh ousseynou sen lamp banjul cheikh ousseynou sen buñ koy wax manam moy serigne bi moy cheikh bimu fekkon gambi gané jiko 2009 fekk ko fa cheikhal ko manam toftal ci mom mbolo bolé ko ak gambi ak ay daïra yo xamanté fédération la yu nek fi ci sénégal mom ngeen ñew tay ziaré ci fekk fi nak daïra bi nga xamné ni moy daïra bu mag bi nga xamanté ni moy ligéel cheikh ismaïla diouf ci gambi to jeewruñ serigne allah yu jabaay jité ko kon yaakar na né ñun alhamdullilah ño gissal suñu bop ñun ñepp mbolo mi amna kilifa yo xamanté ay setu serigne moussa ka yo xamanté ni ñu ngi fi ak yenen kilifa yo xamné fekk ngeen li fi ak manam fi tolni ño xamné dañu joggé ba gambi di wolere serigne bi di xaritu serigne daouda tin mi nga xamanté ni momit ñepp xam nañ jambaram ak gor gorlom ci li nga xamanté moy liggéey bi yen mbok senegal mbok rew mi mbok aduna yep ñu ngi leen di nuyu ci tour seigne cheikh ndigal sen mom seigne ismaïla diouf mom khadim rasoulallah ñu ngi nuyu ñep di balu ñep ak di jéglu seigne bi di siaré aduna yep ci tour seigne cheikh ndigal sen seigne mi ñu ngi lay siaré te di la jox sa waccu way di la ñaanal ci sa barke serigne nga yagu fi lol te and ak wer na ñepp ma ci serigne cheikh ndigal sen yalla na fi yagu ci and ak wer serigne bi yalla na fi yagu ci and ak wer serigne bi dal yittem lepp len rek la moy jaamu yalla ak ligel serigne ismaïla ak defar goor yalla yi lol dong moy yittem amul benen djublu way budul lolou serigne bi dal jam rek la bëgg lolul jam serigne bi soxla wuko kon serigne bi aduna yépp la nga ñu tek nañ la ay bet té dila ñaanal nga yagg fi lool seen té wër té nga xamné sa liggéey bi nga sumu dé képp kuy nit ku baax rek mu ngi lay ñaanal nga yagg fi té and ak wër kon señ bi yalla nga fi yagg té and ak wër té li nga bëgga liggéel señ ismaël lepp yalla mon loola ko li ngay bari bari katan nga xamné lepp dang ko delu wat ci yalla ak señ ismaël ñu ngi ñaan yalla joxat la katan gop gim la jox ba nga mëna liggéey li nga bëgga liggéey yépp aduna yep la ko ñaanal serigne cheikh ndigal ya am jom serigne cheikh ndigal ya am fit serigne cheikh ndigal ya bax li deg nañ ko ba tay ci nopp ci lamiñu serigne ismaïla kon serigne bi ñu ci sa ginaaw rek serigne bi neen na ñepp dekk ñaan serigne ismaïla diouf nourullah afi na no xet nu serer ke fi na na diine islam kanan taw ku refna te rek ku ne ona rek so kay win nga ay jefane to kene te raxunu tektal ya nga tektala kin mu ne ona ta andin kene te raxunu tektal to serigne ismaïla diouf nourullah ku refna andayna xane mu jaddidan fopa njabatani xu sikki saka e gunay ta leray ndax ki taxna akho tay xubi no serera xendal an nam patala den na l'islam bo anna leng bugate moy rog to mbada xarog te tasaxor yo ñal fa yeng to kene wax deug yalla ami ñay na na yo xana doxé an na na yo addis ke way jédé mom 84 sirno xoyirna té ta djégu bo xane imbad na 2021 o ga métier fadna mu retona na sénégal fa bitim rew mu retona xana sok maga jawrin ci ismaïla xa talibé ci ismaïla to kété andi té lo térefu diiné islam o ga itam dimbal né ta dimbalta o ga tara ké ta signna a signno ren xasi haqi ta yarayo me xun jaajni ta njanga alquran ali geyaayo kene fogami dara mo jernu def diine l'islam to o sirno xe masala mu refna ak gen nay ma ganda mu refna win wewe so ban ma tafaja aajo den to nan kiro talayin to rog rek ko taha خير البشرات غارس منه لم يلد سجل ولا واهن وهم الى جنان يعيد افضل في مشوار الله هم الغداء الى خير لنا يوامل بالجليس من ملكه لي وجهه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin wa sallim. In fop fat ilay jarajeuf Cheikh Ismaïla Diouf Nourullah. Fat ibayatu lay Cheikh Ismaïla ya sa min me lol to ayon fa wot. Cheikh Ismaïla ya sa min me to ayon fa wot. Kon injé mala ya pa faare donte jagge kon señ bi ñongi lay siar bu baax di la balu ak di ñaan yalla bayyi la fi te yagal la fi lol te wéral la ganna buñ la siaré ñongi siaré mbolo mi fi dajje yépp di siaré kalifa diiné yi fi téw yépp comme mënu ñoo jaar ci sen tour ñongi leen di siaré ñom ñepp di siaré señ Khadim Diouf mi nga xamné moy jawrinu kër gi ak ay rakam yu gor di siaré soxna mam ak seeni rak yu gor ak yu jigen yépp bayiwu ñu kenn ñun ñepp rek señ baangi ñuy sante di ñu gërëm di ñu ñaanal di ñu yok rek ngora ndax jaajeuf bu nek ab soñé la ci ab talibé ganaw lolu tiant bi nga xamné señ bi doomi adama yépp ombal nañ la ko lolu yit war nañ la ko jotal ah ci wax deug yalla l'islam bi nga taxawal ci xéet wi ak talibé bi nga taxawal ci xéet wi sutura bi nga defal xet wi ak sat bi nga defal xet wi nga xamni wax deug yalla parisol bi nga xamni mom la rasulullah sallallahu alaihi wasallam ombal julit yeb ah li nga xamni mom la khadimu rasul lim ci yor yeb wax deug yalla suñ bi yañu ci dugal suñ ismaïla moy serer 100% bu wo ay mbokam ci 100% amna sereer yu woy jewon seigne touba ñoñu taxut ñuy wax ñoñu liggey nañu seen liggey ba mu rafet ba jek waye war wi seigne ismaïla bey ci xet bi mom rek ko mënon na bey lolu tekkuul ne bo waxe rek ne seigne ismaïla yaay defar sereer ñu defene kep ku doon sereer te mossa way ji seigne touba dañ la beddi wala ñu yaakar ne koku mënul dara ah kay koku liggey na liggey am bu dem wax deug yalla kalifa gu toll ni ku mu doon sa serigne def lo xamne ñepp ci tek seen bot koku dépasser na di wax lu naqar nit wala muy wax lo xamne du diine man ci diine rek lay wax ak ci talibé waaw lolu dama bëgg ñu rafet ci ndort bu baax te xamne nak seigne ismaïla fokk ñuy wax ci yow nak waaw dañu am ku dudd yow yow lañu am yow lañu yaakar xam nañu ne ñepp baax nañu waye wax deug yalla nit mënul dambalé lepp te nak ci torox tangé dom lañ nekkon nak waaw ak xébel bu mitina ak tumuranké bu reey nak waye ya ko dindi tay fa ñuy tuddé té l'islam ci sénégal bi ah dinañ ñu tudalé nak bokku ñu tudalé nak waaw parce que yit ah ko gis neen nga neen na ngi ni alhamdoulillah rabbil alamin daaw de no nekkon fi magal gi nga ñaan né yal nañ fekki diwin ju fekke nañ diwin nga waxon né yal nañ fekki diwin gën ja fekke nu diwin wallahi fekke nañ diwin te jam amna yalna yag ci wër señ ismaïla señ cheikh ndigal sen mi wax nak sa dañ wacc na bo waccat wallahi wacc na bo waccat lim don tuddu yeb da bax rek waye ko am ku melni señ khadim diouf mi nga duppé ko khadim rasulullah jox ko señ salihu mbak mu duy ko bam fess mu ne deng rek kep doyon na nga defar jëm ju toll ni serigne cheikh ndegal sen téré yi de baxna yir la ak tim japp gene wour
ki ko ko ne jak deg ay kaddom xam ne muy doxé doyna seuk yar yi rek doyna waye serigne ismaïla diouf nourullah mbolo mi adina weurngal kep la wax ci wèr wiñ nek ni ci jamono ji mën tam fen di sherif yi nar yi bin dugé nga jox lin ñu del ci wat nga joxat lin ñuy del ci wat mané deug nak nar yi nak ñi nga bëgg ëppal ñett dug nañ ko ci kër gi mod jon ne ñi ka ñew nañ fi dem mané ko kon ngeen bayi len yaakar je reuy ngane nan ñew tamalik koy tagari ñu ñew nga ñokki joxat lin sereer sangi ni li serigne cheikh digal sen wax legi sereer sangi ni xol nga serigne ismaïla diou sereer si tew dila gis dila jeg amna sereer so xamne tay nelawunu yow rek lañu xalat fanni jokandel diouf inne mokay gaay ke una kandanga amokala ka yekka ndaku fafna na pa fa baka xana mok banem tonen kiro kandang in fat in mokay diouf am det serigne ismaïla diouf nourullah serigne cheikh waxnako budul dara nga dib sereer ñu di sereer ñu war la ba ngir sereer gi nga dib julit ñu di julit ñu war la ba ngir juliti gi nga dib murid ñu war la ba ngir muriti gi ñu ne koñ ci roq asroq la nekkan ne fa gomu rek ken ñi mu te yengatu way ga yep fi reko xol len nu nga yero jaramay juuf